salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar. weer wu màgg woo wi di safar bu jubsee xel yépp daal di dellu ci tukkeem bu sori boobee nga xam ni tukki woon na ko. ana lan moo waraloon tukki bi moo ko waxal boppam sababu xaybatiya an allaha araada an anaala min ujaaha fa an akunu shafian lil xawmi waaye wa an akunu xaadiman fi dawmi. li waraloon sama tukki bi daal mooy suñ boroom moo jublu woon a wan àdduna bi yépp ni man kat kéemaanug yàlla laa. liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi ko gënal ci liggéeykat yi. waaye ngir ràmm itam samaw xeet. ana loola nu mu demee mbokk yi ku ne xam ne ni suñ borom dafay nekk te nekkandu fekk daal di dogal ci boppam yërmande te kat dara waru ko. kataba rabbukum ala nafsihi rahma. daal di ñu sàkkal itam yërmande boyal ko ci sunu biir. ne ko wama arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin. yónniwuma la de ci lu dul rek nga doon yërmande ci sama mbindeef yépp ñépp nag ndax wama arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi ci bashiran wa naziran. looloo tax mu daan wax naan ana rahmatun muhdatun man de yërmande laa goog yàlla moo ma leen baaxe ma ne ci seen biir. suñu boroom ni waaw waaw ndax kat wa ma kaana allahu li yaxasibahum wa anta fihim. duma wàcce benn musiba ci seen kaw fii ak du yaa ngi ci seen biir. sax ci daan ko tagg itam wadduha wa layli iza sajja maa waddaaka rabbuka wa ma xalaa wala laaxiratun xayrun laka mina lula. waaye nag wala sawfa yuxtika rabbuka fatarda. suñu boroom a ngay giñ naan ko sa boroom bawu la de. sa boroom defal na la sa tey june day gàccaal sa démb. sa boroom xalal na la mboy gu yaatu ca aljana ngir saw xeet. loolu lii nag moo waral bi yoneen waree wuy ji boroomam daal di jooy. jibril daal di agsi ni ko sa boroom nee na xanaa dangaa bugguta ñëw. yoneen nee ko xam naa maag sama boroom ñooy dëkk faw li ma tax a jooy mooy sama xeet wi. ñenn ñi danoo mokkagul lool ba àdduna mën na leen a fëkk. am na ci ñoo xam ni itam ñëwagun. jibril nee ko dalalal sam xel ndax sa boroom nee na atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak lu cay topp am na kum waajal ci ay kéemtaanam ak ci sa muxjisa yow ngir wàcce ko jamono mu xettali saw xel. looloo waral Sëriñ Tuubaa daan wax naan jaala lillahu taala aaya muxjisatan wali yàqadal aaya. yoneen daal di ree daan ne ana jaxfar ñii ni Seydina Ali la woo. waaye ka ca ñëw la ni bindal mu ni ko yaa rasulillah ana lan laay bind. ne ko bindal tuuba liman balaxa mi'ata rabiyata ba'dal alf. texe daal ñel na képp ku fekke fukkeelu xarnu ba ñeent. dañu tollee ca jamono joojee junni ba teg ñetti téeméer ak fukk ak ñett muy atum jëy sa ci la Sëriñ Tuubaa taxaw waxam ju réy joojee ni subhaana man liya tajalla fi safar sanata jëy sa sin waxitu za safar. daal di ne sunu boroom moo ma feeñu ci atum jëy sa sin ngir ma waaj dem tukki bu rëy boobee nga xam ni mooy xettali bépp xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax mu ne xarajtu yawma sabti saa minal xasar lii xidmatil muxtaari fii shahri safar. ana naka la defee liggéeyam bu rëy boobu nag moom la ñuy jàngat ci sunuy vidéo yii di ñëw. kuréel xidmatul karim Touba WhatsApp ñoo leen indiloon di ngir waaje ko safar gi. jërë ngeen jëf. safar salaatun wa taslimun maal bisi sarmadan ala man bi muksimal amni wal bashar.